أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين يكون للبر ماء طاب مصربه لكنه من خليج البحر أقطار التل ماء ولا كالوبل منسجما ولا تجاري الندى بالماء أمطار عونك يا معين وبك نستعين الحمد لله وحده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Fàttali TV yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel tey ñaan suñuy kàddu fekk leen ci jàmm mbokk yi ñu di kàtt ak yéen seen jataay bi ñuy tudde daxwatul xaq fii sunnati xayral xalq loolu mooy lan mooy dëgg gu jóge ci gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam tey nag mbokk yi bu ngeen gisee suñu plateau bi ñu toog ngeen war a xam ne fàttaliku jàmbaar xew na waaye fàttaliku ki nga xam ne moom waxoon ne waxul jaal xaq wa sa xaqal baatin innal baatila kaana sawxan dëgg jib na kéefar fay na ñu ne kooku kan mu ne kooku moo di gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam weer wi nga xam ne ci lañ nekk nag muy weeru gàmmu ku ne xam na ne buñ ne gàmm xel yépp du dem ci kudul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk yonent bi nga xam ne moom la yàlla mujj yónni waaye mu nekk yonent bi nga xam ne moo tëj mbooleem jaarukaayu yonent yi nga xam ne bi mu xasee ñëw diine ji lépp dafa mat waaye moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam kañ la feeñ jamono ñu barkeelu ci ak feeñam jamono yonent bi mi ngi feeñ jamono ci 571 miladiya ci tombeek fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awal ca penkitel fajar ca la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna xam ngeen ñaari way juróom Abdullah ibnu Abdul Muttalib ak soxna Amina ñoo di ay way juróom yonent bi mi ngi ganee àdduna ci menn xunti mu nuy wax Sahbu Bani Azim nga xam ne foofu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ganee àdduna way juróom bu jigéen bi nga xamante ni ji yonent bi feeñ na dañoo wooy Abdul Muttalib maamam ne ko soxna Amina am na gan fekk Abdul Muttalib mi ngi wër kaaba gi ndax Makka dañoo farataaloon nit ki booy génn bala ngaa génn dëkk bi da nga wër kaaba gi waaye boo ñëwee bala ngaa dikkiwaat ci kër gi da nga wër kaaba gi ñu dem ne ko soxna Amina am na gan mu daal di bég lool daal di daw bi mu dikkee daal di koy leewu daal di daw ak moom wër kaaba gi ñetti yoon daal di sant yàlla subhanahu wa taala daan ne tudde naa ko Muhammad ñu ne ko yow Abdul Muttalib kii nga tudde Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñun sunu askan wi gisuñu fi kenn koo xamante ni ji tudd na Muhammad nga dem di ko tudde Muhammad mu ne dama bëgg mu nekk ku ni sant Muhammad mooy koo xam ne waa asamaani juróom-ñaari yëpp dañoo àndi ko sant Mahmoud mooy koo xam ne waa suufi juróom-ñaari yëpp dañoo àndi ko sant waaye Ahmad mooy ki nga xam ne dañoo baril ak cant ci moom léegi yonent bi tur yëpp dañoo daal di daje ci moom bi nga xamante ni ji gane na àdduna nag ci tur wiñ ko tudde ñu daal di koy jël yóbbu ko fi ñuy wax baadiya bi ndax Makka dañoo faraloon bu nit amee doom dañ lay jël yóbbu la ci baadiya bi buñ la fa yóbboo nampal la ndax làkku arab loxo bi ci nekk ñoom ñoo ko gënoon a wat ba tax ñu la yóbbu foofa ngir ñoo xam ne dañ fay nekk di nampal ñu leen di fay bis bi nga xam ne yóbbu nañ fa gën gi mbindeef ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ci dëkk bi di nampal si bi ñu dikkee dañoo laajte ñu ne leen kër soxna Amina de am na gan ñu ne leen gan gi kuy way juróom bu góor ñu ne moom de way juróom bu góor dafa génn àdduna ñu ne jirim boobu de kon ku ko nampal doo am kenn ku la fay kon kooku jëriñ ñu koy nampal bi nga xamante ni ji soxna Alima dikk na ñu ne ko
liiw ñax ñëpp moo fi nekk kooku daal moo fi nekk te waajuram dundul soxna Alima nag xamul lu muy def yonent bi moo fi sës ay la yéwén mu ne kon naa dem nàmpal ko moom soxna Alima bi mu jëlee yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko nàmpal soxna Alima dafa ñàkkoon lool moom ak borom këram waaye diir bi mu jëlee yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko nàmpal dafa gis ne ay xéewalam dafa tàmbalee yokku yàlla dimbale ko may am naataange soxna Alima tàmbali bëgg yonent bi am ci moom cofeel bëgg gu lool tax mu nungoo taxoog moom nungootu koo bàyyi namp na fa ba def fa ñeenti at bi mu fa defee ñeenti at ci la li ñuy wax saqu sadri dikk saqu sadri mooy lan mooy opération boobu nga xam ne tey jii képp koo xamante ne jii bi mu ñëwee ci moom booba yonent bi dañuy wax ne dafa génnoon ànd ak waa Bani Quraysh ni di sàmm nee na am mu jekki-jekki ba yàgg gis ñaari picc di naaw jëm si ci moom nee na kenn ki ne ko kii la mu ne ko waaw ki ci des ne ko kii la mu ne ko waaw nee na bi ñu ñëwee yonent bi nee na moo koy nettali nee na dañ maa sëxatoo nee na daan may daaneel xotti sama dënn bi daal di génne wenn lumb wu nekk ci biir daal di koy raxas ak ndoxum sam-sam daal di defaraat ba mu rafet ñu daal di tëjaat daal di dem nee na loolu lumb woowu mooy doomu aadama bu nekk bi la yàlla bindee daf laa bindal benn cër boo xam ne ci yow mooy waral nga mer mooy waral nga iñaan mooy waral nit am dara doo ko yéene te moom mooy gën gi mbindeef yàlla yónni ko ngir jaam ñi war a jaar ci moom mu tax nag daray kañaan du ëmb ci biiram moo waral opération boobu moo tax wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin yàlla daf ko yónni ngir yërmaande kese waaye wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas basiran wa nasiran yàlla daf ko yónni ngir mu xupp mbindeef yi jaarale leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim waaye mu wax ne ana rahmatul muhdatun moom mooy yonent bi nga xam ne yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf ngir yërmande kon mbokk yi plateau boobu lañ leen andi di ko ànd ak sunu xarit sunu mbokk taalibe Cheikh Cherif Bamba Kara kon Cheikh Cherif ñu ngi lay tàllal kaddu gi di la laaj ndaka ngay duggee ci sunu waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy séq ak yow ci waxtaane gën gi mi def alayhi salatu wasalaam insha allah بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن اتبع سيرتهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن الشيخ الخدين القائل ليلة محو مولد النبي ليلة محو الريب ليلة محو التعب وتهرز التأسم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله mbokki julit ñi mbokki taalibe yi waaye itam mbokki waa Fàttali Suñu Diine TV yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun saa su ne si jotaay yi ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax ci weer wu sell wi ñu nekk waaye itam ci weer wu tedd wi ñu nekk ci weeru màgg wi ñu nekk di weeru gàmmu di weer wi nga xam ne gën ji mbindeef Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci la ganee woon jamono ci guddi fukkeel gi ak ñaar comme ni nga xam ne la ko sëñ Sidi waxee léegi muy guddi goo xam ne nag guddi gu am solo la yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm dañu weesu ko ndax guddi la goo xam ne ki nga xam ne moo ci gën a jamono mooy ki gën ci mbindeef yi waaye itam mooy ki nga xam ne moom la suñu borom tànn def ko mu gënal ko ci mboolem lu mu bind moom yonent boobu suñu borom nee na lépp loo xam ne indi nañu ko nañ ko jàpp waaye itam lépp loo xam ne tere nañu ko nañ ko bàyyi ma ataakum rasul fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu kon lépp loo xam ne yonent bi indi na ko nañ ko jàpp bu baax téye ko suñu fukki loxo waaye lépp loo xam ne tere nañu ko suñu borom nee nañ ko bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne yonent bi suñu borom nee na buñ ko toppee jub in tuti'u tahtadu wala nga ko toppee rek jub waaye itam mooy ki nga xam ne suñu borom nee na buñ ko toppee topp nañu yàlla ati'u llaha wa ati'u rasul kon ku topp yàlla topp nga yonent bi waaye itam ku topp yonent bi topp nga yàlla kon kooku sëñ Sidi moom lañ nar a waxtaanee mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu jàmbaar ji nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul indi ci moom bind ci moom lu bëree bëri ndax sëriñ bi nee na moom dundam gépp bu ñu ko xaajoon ñaari xaaj juróom-benn weer yi da koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-benn weer yi da koy julli ci moom salaatu sitha bi matxi sitta taatihi battamaatisayi kon yonent bi moom suñu borom def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ Tuubaa dundam gépp yonent bi la ndax yonent bi kat moo sàkk woon ci yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala sëriñ bi doon ab liggéey katam raama rasulillahi mi ilahi
kaw nii xadinahu wa abdallahi yonent bi moo sàkk woon ci suñu borom mu def cheikhul xadim doon ab liggéey këtam moo tax sëriñ bi dundam yëpp liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ba keroog bi muy dugg ci gaal gi suñu borom xamal ko ne ko bis di ki tey kat yaay jëru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allamani rahmanu fi safina bi anna nii xadimu zil madina kon kooku nekk na koo xam ne ku am solo la nekk na koo xam ne mooy roy waay bi moom lañ suñu borom wax ne nañ ko roy buñ ko royee jub buñ ko toppee jub lépp lu ñu indi nañ ko jàpp lu ñu tere nañ ko bàyyi kon Sëñ Sidi xam naa buñ la joxaatee kàddu gi buñ dellu siwaatee dañuy dugg nag ci li nga xam ne bu demee Jazbul Xuluub noonu la sëriñ bi nettelee gën ak jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yu bëri nga xam ne xew na ci ay xew-xew ñu tënk ko rek incha allah barakallahu fiika Cheikh Serif Bamba Kara ci taxliixaat yu am solo yi nga indi ci diggante sëriñ bi ni mu andee yonent bi ci ni nga ko waxee salaatu sitta bi mati sitta tadibaat mati zay fukki weer ak ñaar la waaye juróom benn weer yi day tagg yonent bi yi muy julli ci moom waaye ak di ko roy waaw loolu la ci sëriñ bi boole laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana maanaam tey maanaam dañoo war a topp yonent bi alayhi salaatu salaam ndax yow man na doo kullu unaasin bi imaamihim ki nga xamante ni ji moom moo nekk ëllëg moom ci imaamam lañ koy atte ëllëg yowmal xiyaam sunu waa ji Cheikh Ahmadou Bamba moom noonu la ko firee kon bu fekkente ne dañoo andi plateau boo xam ne dañuy fas yéene waxtaane gën gi mbindeef alayhi salaatu wasalaam wax nañ ci ni mu ganee àdduna wax nañ ci ni nga xamante ni ñu noonu nekk ci soxna Alima ba yàlla dogal ñu defal ko sox sadri ba am yu baree bari di ko feeñu ba moom gën gi mbindeef sax am na ñuy nettali ci taarix ne di ñuy wax ne benn bis sax yàlla mos na koo nattu muy gis ay jigéen ak i góor yoo xam ne dañu doon jaxasoo di fecci li ñuy tuddee Dakar na door pas ci ni ñu ko mën a nettalee ci kàddu gi mu laajte ñii lu ñuy def mu ne leen fii daal ay jigéen ñoo xam ne dañoo moom seen bopp ñoo fi nekk di fi daje di tëgg ka fecc yonent bi ne leen wax leen ma ban heure lañ fiy nekk su ko defee ma ñëw fekk si tëgg meeg fecc bi yàlla dogalee bi ñu joxee heure bi ba heure ba jotee yonent bi alayhi salaatu salaam daal di teel a ñëw avant ñiy tëgg di fecc di ñëw yonent bi daal di ñëw daal di laajte ndax waa Dakar na dafa ñëw na ñu ne ko déedéet mu ne leen kon baal ma tëdd xaar leen daal di wéeru ci garab gi toog di xaar waa Dakar na dafa waaye fi mu tëdd noonu foofu la nelaw ñu ñëw tëgg fecc bay bëgg dee ba dem yonent bi doog a yeew bi mu yeewoo daal di laajte ana ñooñu ñu ne ko ñooñu day tëgg nañ ba fecc ba dem mu ne man daal sama borom namul ci man fo nga xam ne kon bu ñu xoolee jëwrinam ci Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko yaa xayra maa yi maal junaay maal misaay waxta sabaay suñu borom far na samay mboosóor ca waxtu wa may ndaw moom musta jaar ci am fo kon moom noonu la doon ne yonent bi alayhi salaatu salaam waaye bu ñu xoolee suñu jëwriñ ci Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Bamba Kara tagg na yonent bi lu bëree bëri ndax xaarami daadi xaarafu aadi amadi aadi libre de laay daa ak xalima dafa jeex ci tagg rasulullahi alayhi salaatu salaam mais tey bu ñu xoolee xasida yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon ñu gàmm ko mooy jës bu moy bu mu xaddimaat ak miimiya xam nga loolu la sëriñ bi waxoon ne doy na sëkk ci gàmm da ngeen koy gàmmoo benn nga koy durus ba ilaa nga toog jataay di mawlut di ko jàng kon lan nga ñu mën a ci xasida jës bu waaw kay jërëjëf sëriñ Sidi comme noonu nga ko waxee rek nga xam ne sëriñ bi moom dundam gépp da koo jeexal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na itam ne ñeenti xasida yi mat na sëkk ak gàmmu jës bu mooy mu xaddimaat miimiya tey nañu fas yéene indi lenn ci ay bayit yoo xam ne sëriñ bi wax na ko ci xasida gi nga xam ne moo di Jazbul Xuluub la nga laal ma ko yóbbu yenn yi nga xam ne day xamle bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi gën a jamono xew-xew yi nga xam ne xewoon na moo tax sëriñ bi wax ne laylatu mawlidi nabi laylatu mahwi riya bi laylatu mahwi taabi wa tuhrisi taasumi nee na guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën di mbindeef gën a jamono doon na guddi goo xam ne moo far mboolem loo xam ne sikk sàkka la woon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat bi mu ganee jamono ci la dëgg feeñ naax saa jóge fi kon guddi googu moo far sikk sàkka waaye te nee na leetu max bi temps bi mooy guddi gi nga xam ne moo far lépp loo xam ne coono la woon waaye itam nee na wa tuxur zitta assumi mboolem ñi nga xam ne ay borom yi bàkkaar lañu woon bàkkaar ba laabatuñ guddi googu mooy guddi gi nga xam ne moo leen laabal moom guddi gi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono waaye itam ba tey nee na biir najaatu wal falaax maa sururi wan najaax biir rabaax wal falaax ma andi faay di niqam yi nee na ba tey ci guddi googee ci la ñu amee ak mucc yonent bi ci guddi gi nga xam ne ci la gën a jamono ci la ko suñu borom def waaye tam ne ci guddi googu itam ci la ñu amee ak texe waaye itam ci guddi googu ci la ñu amee ak mbégte moo xam ne day wéy ba abadan waaye itam ci guddi googu ci la ñu amee ak texe waaye itam ci guddi googu ci la ñu amee ak tonawu muy bénéfice wu ci lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf ci guddi googu ci lañ ko amee waaye itam ci guddi googu ci la amee li nga xam ne moo di as-salahul amri mooy yëwanug mbir waaye itam ànd ak dàq lépp loo xam ne
coono lay doon wala jafe-jafe ci guddi gi nga xam ne gën di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ci la gën a jamono ci la loolu yëpp am sëriñ bi dina ko nettali ci xaj gi nga xam ne moo di Jazbul Xulub waaye yemul foofu ba tey nee na xawat xawaariqa badat ani ruwaati sabatat ka misli naarin ut fi at maa mi haay daqami nee na am na ay xotti baax ay xar baax yoo xam ne yu xew la yoo xam ne yu sax la yu jëlee ko ci nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy nettali nag bi mu ci njëkkalim nee na que misli naarin ut fi at mel ni sawara woow nga xam ne da daan tàkk nekkoon ca Faris nga xam ne sawara la woo xam ne tàkk na lépp junni at sawara dañoo jëloon ñoo xam ne ñoo koy xamb ñii ñooy xamb suba gi ñii ñooy xamb guddi gi ñi ñooy fanaanoog moom nga xam ne sawara junni at dañ koy xamb fayit benn yoon waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamee ne gane na jamono sëriñ bi nee na guddi googee ci la sawara bi daal di fayee kon gane jamono gi liñ la waxoon sànq rek mooy gis nga xam ne mooy far sikk sàkka mooy far coono mooy indi dëgg jële fi lëndëm ci guddi kon tàmbali na ndax keroog bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono rek sëriñ bi nee na ci la sawara woo bi daal di fay nga xam ne tàkk na junni at tàkk na junni at dem ba mujj gi def ko yàlla di ko jaamu ndax ñoom boobu lu rëy seen kanam sax fi dañ koy jàppee yàlla di ko jaamu danaan jaamu ay weer ay jant ay sawara ak leneen ko daan jaamu sawara wi nag tàkk na junni at mustafay keroog bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono sawara wi dafa daal di fay loolu la sëriñ bi njëkk liñ ba tey mu ne wa ayni saawata allati qad azumat wa jallati lil fursi qabla al millati wa suyirat kal adami ba tey itam nee na am na benn bëtu ndox bu ñu doon wax bu xayratu saawa dafa nekkoon ci waa saawa ci ba tey ci waa Faris nee na ndox mu yaatu la bëtum ndox la bu yaatu boo xam ne wet bu nekk rek yaatoonul toon ni 20 mètres ay gaal dañ nañ taa daw di dem ci dëkk yi ci biir dëkk yi ndox mi yàgg fa lool yàgg fa ba ñoom rek ko ñu la ko waxee lu yàgg seen kanam sax fi rek jàppee ko yàlla mujj ñu far di ko jaamu ndax yàgg na fi rëy na mësta ngiis waaye suñ borom dogal na keroog bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono Serigne Touba nee na ndox ma daa far ñiis ba fa jaaroon tey ñu ne la fii démb ngi ndox mu ngi fi woon doo ko gëm loolu yëpp ci ganeeg jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la suñ borom defee loola nga xam ne bu xayratu saawa ci bis boobu la daal di ñiis ba fa jaaree tey ñu ne la fii kat démb ndox mu ngi fi woon da nga naan déedéet loo mënta nekk loolu ci guddi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono ci la loolu am ba tey itam nee na wa kan qidaadi shuhubi tardan li ahli riyabi an sami ahbaari nabi wa raja'u bin nadami bu njëkk laataa ñu yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jinne yi dañ daan sàcc di ci asamaan di déglu xibaar yi nga xam ne suñ borom mu ngi koy amal di déglu la fay xew di ñëw di ko wax njabarkat yi nga xam ne ñoo ne ci suuf waaye nag nee nañ keroog bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono dañ leen a dàq ñu sori foofu yëpp nga xam ne danañ dem di sàcc di dégg sax waaye bu jëmaan leen daan sànni ay jumi sawara di leen dàq ñuy dem ñoom seytaane yu doon dem doon yéeg déglu information yi ngir ñëw wàcc di ko wax nit ñi ba tey tam nee na tardan fiha bin nujum turida fiha bin nujum ani samawati rajim wa farra xaasir yurim bi xisbihi zawakami iblis bi nga xam ne mooy ar rajim mooy nga xam ne dañ koo dàq ci yërmande ndax li ko waral mooy keroog bi nga xam ne suñu borom sàkk na suñu maam Aadama daal di digle ne mboolem malaaka yi nañ ko si juutal iblis dafa bañ rëyee ko dugg suñu borom ne ko yow de ku ñu raj mooy ku ñuy dàq ci yërmande nga iblis keroog bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono lañ ko dàq moom ak ñi nga xam ne mooy kuréelam nga moom la àndaloon waaye nag ñu dem za wakamin du ñoo xam ne ñu rëccu la ñuy doon ndax lañ bëggoon muy dem sàcc information ca kaw moo duñ koo am sëriñ bi nee na keroog bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono leen dàq ay jumi sawara dàq leen ay biddéew ñu jóge foofu yëpp maanaam jegeetuñ ko laalatuñ ko sëriñ bi tëjee ko nag julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat nee na moom mooy ki nga xam ne keroog bi nga xam ne gën a jamono am na lu feeñ ci gën a jamono nee na sataa xiina wulida xayru nabiyin qad bada salla alayhi man hada fuaadahu bil xikami nee na keroog bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy gën jiinant feeñ na salla alayhi man hada suñ borom bi nga xam ne moo ko jubal fuaadahu xolama bil xikami ci xikam lan moo feeñ Yonent bi ne nuurun azimun xad yara bihi qusuura xaysara man kaana fi umul xira makkata xayril xurumi nee na keroog bi nga xamee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee na jamono dafa am leer ju magga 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 goo xam ne dafa jolli ci dëkk bi fépp leer ba nga xam ne ñi nekkoon Makka ñu ngi seen taaxi waa xaysar masalan tey ñi nekk Ndakaaru leer gi leer naa leer ba ñuy seen sóoróori jumaay Tuuba ak ñuy sóoree ñu toog fii di seen ña nekk foofee ca Makka ñoom waa Makka toog fa Makka di seen ña nekk ca xaysar comme waa Dakar toog fii di seen ña nekk ca Tuuba loolu xisi di nekkoon na yenn ci ay xeexew yoo xam ne xewoon na guddi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane na jamono. barakallahu fiika Cheikh Bamba Kara
ci waxtaanu am solo wi nii rek lay nekk ak ñun fu ñu ànd ak moom rek day génne lu am solo loo xamante ni ji képp ku ko dégg rek dana ci mën a jariñu yaa ngi ci gan ak àdduna yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam ne danañ ci nettali sax bi muy ganee àdduna dafa tombé ku ñuy wax Abraha waroon ay ñay ñëw amoon yéene mabbu Kaaba at moomu tamit ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam gane àdduna muy amal fiil muy 571 miladiya atum ñaya kon looloo andi atum ñaye ci gan ak gën gi mi neef alayhi salaatu wasalaam jërëjëf Cheikh Bamba Kara kon ñi ngi sant bu baax a baax tey gërëm danañ dikkaat suñu beneen jotaay ci jotaayu waxtaane yonent bi teg leen foofu seen baaraam incha allah mi ngi ci jës bu maa ngi ci raaya incha allah li des ci weer wi lépp incha allah rabbi danañ ko jéem a leeral ak yeneen yoo xam ne danañ ci ànd bii di ñëw danañ andi ngëneelu màggal guddi gi ba tax ñu gën cee bàyyi xel danañ gën a continuer tam incha allah rabbi kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm suñu caméraman Cheikh Abdoul Hakim di gërëm bu baax suñu invité Cheikh Bamba Kara ni ñuy àndeek moom bu baax a baax di ñaan suñu borom kàttanal ko gën a ubbi xel mi ñu gën fee dajewaat incha allah rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh